أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول قد بايعوا الجليل. نجوا من الشقاء والإفلاس والناس والجنة والخناس. نجاهم الخبيث من تردد ومن سكوك ونفاق ودد. يسر بجاهي الوفاء بالآن وفني بالعناء. بايعت على عبادة لك ثم على المدين والذكر. افتح علي فتحا لا يزال يقول يا رداك ذو الجلال. يسر لي العلوم والأمان والصدق والوفاء والإقبال. حدث بالبرد والدلال والأمن الإخلاص والكمال. وزد بالقرآن تنزيلا لي وبالغدير أبل السيرة. نزلت دوب اليوم كيف يا كريم لك فاتني الإكرام يدوم. كلي مسكنا مؤمنا الهدى بالمصطفى حبل القديم القسمنا. اجب لي الخلال واسب الخلال. هني واقبل عملي على دوام. nga yóbbal nga jox ne yóbbal boo xam ne nii ñoo ko waxee woon rek day dund ba faaw. ba ñu génnee sëriñ xam sa ne kàddu yi sëriñ bi day moo ci fas yéene yeesalaat moom jaayante dolli it sant moo tax ma ne li muy gàtt gàtt dana dajale addiyee yoo xam ne nii xeeb na ko lool waaye addiyee yi yeesalaat jaayante ak mboole ñu àndal liggéey bi akuk cant sa kàddu yi it mu def ko soññ ndax la mu wax de mooy da ngay sol nit ci mbedd moo xam ne nii dootu mën a wàññi
noonu rek la ko dégg moo tax mu dajale ba am lu tolloog ñeent fukki nag ak ñett ak ñetti gédéem ak ñeenti xar ak askan bi soo xam ne doon na ci fukki bi loolu nag yeesalu jaay di diggante ak sëñ Tuubaa bu ne diggante ak sëñ Tuubaa nag mooy diggante ak yow ndax yaa fi jëm sëñ bi kon nag nee na nga ñaanal mbooloo mi ndax ñu ngi ci waajtaayu dajale addi yi liggéey jumaa ji nga ñaanal mu ba mu yomb lool ndax ñëpp am yéene yi jëfal sëriñ bi rawatina nag jëf ja ba mu jaaree ci yow kon daal Mbàkke sant nañu gërëm nañu di ñaan nag nga xaasam ci sëriñ bi ba nu dugg ci biir sëriñ bi ba jeex tàkk sëriñ bi fépp na fépp na ma waxoon daal ne dugal naa sama bopp ak sama ñoom ci jëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi tedd na lool kawe na lool waaye nag ñun sëriñ bi rek ñu ko amee am njëkk kon sëriñ bi nan dugal ci biir ñu bokk gàtt yi moom mu taxaw Sëñ Soix maa ngi tudd dolli ku baax ki daa waxoon ne daraan def guddik àjjuma bu ne mu dem ci penku jumaa ji jàng am nooru daal ni fasal ci murid yëpp yeesal seen pas-pas diggam ak Sëñ Tuubaa moo tax nee na keroog alxames bi ñu ko waxee loolu kon dafa gëmmi Sëñ Tuubaa nangu na ko loolu ci guddi moo tax nag nee na mu jaayante bi maa ngi tuubee loolu bu baax jotaay boobu bu ñu weesu xam moo toll ci boobu xaajoon fukki xaaj ñett yi rek a ci feeñ yow rek la dee yow rek la dee tënk rek mu gën a gàtt sax sëriñ bi ci foofu laa koy seer kii kam sama diggante yi yéen ñii tey fi ma leen di xool waaye dafa mel ne amoon na ñeewu bokkoon ci yéen waaw noonu la ndax dégg noonu da ngeen dégg ni mu amoon na ñeewu di kenn ci yéen ñi jamono ji wax ci waxtu dégg ngeen kon ngeen da ngeen xam kon da ngeen xam fi ma suñu am si toll da ngeen xam fi ngeen ma toll dégg ngeen noonu non rek la boo yoonu yem foofu rek du neexal yéen di waaye noonu rek la demee noonu rek la demee te jotaay boobee la ca nekkoon ci man ci am yëg boo ci am ak mbégte bi moo ci am ak yaakaar dama ci am ak yittewoo ga ma ko yittewoo loola boo ko xaajee fukki xaaj ñett yi rek moo jafee
loolu mooy jotaay mooy jotaay seere si xam si loolu laa ko ci boobee xam si loolu laa ko mën a takkee boobu nag sama yëg toll ak sama dama yëgi jotaay dama yëgi sañ am waaw noonu rek laa ko mën a tënk dama ca la ca feeñ jotaay dama ca feeñ jotaay bi ay kàddu rek fekkee ne ay kàddu mu ci mën a doon rek bëtul genn wàll bëtul genn wàll rek la def man mooy loolu rek ma ko mën a kon kan daal boo xaaj fu ci xaaj ñett rek di feeñ la sëñ bi kon jotaay bii nga xam ne moo ko jaaree sam noonu ma leen ko noonu daal amoon na ñeew dégg nañu wax dégg nañu ko bu baax. kon dafay daal di mel ne ku leen ñeelaa ci tolloo te xam naa ne sëñ bi dong na nga tax ma ñeeleen sëñ bi rek la kon nag soññ baa ngi alhamdulilah tàmbali bi sama bopp soññ noonu rek noonu rek sant nag daanaka soññ bi moom cant rek moom cant rek ndax yaakaar naa ne duñ dëpp dana jëm këram rek kon jégalu nag guddi gi bu baax. ñun ñëpp nag maanaam jàmbaari sëriñ bi sëñ bi dañu ko xëy dañu ñëw maa ngi tëjee mooy ñetti bayit allahumma ya sakuur ya rafi wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa jami amma yasma ilayka khatim شكري لرب كريم كان سكارا وارتجي منه في الدارين أبكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وذكارا وجهت وجهي في سر نبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا رجوت منه تعالى شكر عملي ورفع اليوم عني نعم غفارا رجوت أن يمهو الذلات جملتها عني وتسخيره للدار كفارا إني أخاطبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا فجئتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر ردي كل من بارا على النبي صلي بالتهديم بالكرماء وارفع وزد لي بقدر في أبكارا إياك نعبد